dal leen ak jàmm ami site internet Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy doo rek fukki candidat ak juróom-ñeent yi nga xamante ne rek conseil constitutionnel daal dinay validé nag seen candidature ñoom nag fukk ak juróom-benn ci ñoom rek pare nañ rek pour def ab recours foofa ca kanamu conseil constitutionnel ginnaaw rek bi ñu gisee ne rek conseil constitutionnel ci jëm boppam dafa sàkkoon ñu amal élection yi waaye nag kii di Macky Sall ak nguuram gi rek saboté nañ nag mbir mu nu mel ba nag ni rek amagul benn date boo xamante ne rek pare nañ pour def ci lii di jongante présidentielle yi ci contexte bi nga xamante ne yëkkati woon na ko niki 3 février 2024 bi kii di président Macky Sall dafa annulé woon boobulee décret bu corps électoral ba noppi rek doon sàkku ci nu mu gën a gaawee ñu pousse élection présidentielle yi nga xamante ne waroon nañ koo amal niki ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru février boobulee annulation nag ñu gis na rek dañoo violé lii di projet de loi bi naam sax assemblée nationale jotoon nañu voté ba proposé datu 15 décembre bee ñu dëtmal mu nekk nag ab nouvelle boo xamante ne rek ci lañu waroon a organiser lii di élection présidentielle yi ci mbir mu nu mel nag opposition bi daal dinañuy déposer ab recours foofu ca kanamu conseil constitutionnel ñeel annulation décret bu nu mel naam sax kii di président Macky Sall ba nag ni rek mënagul trouver ab date boo xamante ne mën na cee def lii di élection présidentielle yi ñoom candidat yooyu ñu bëri ci ñoom rek ginnaaw ay fan yi nga xamante ne daal dinay jàll kii di président Macky Sall dafa proposé woon nag beneen date waaye nag mbir mu nu mel waral nag mu woote ab dialogue national nee na ci candidat yi nga xamante ne conseil constitutionnel jàllal na seen candidature ñoom nag nee nañ demuñu benn yoon ci boobule dialogue nu mu gën a gaawee daal nañu fexe rek amal élection yi ci diir bu nga xamante ne rek moom lañ ko war a mën a jàpp laata ñaari fan ci weeru avril 2024 bile ba tey rek recours yi nga xamante ne daal dinañ koy def ñeel situation potentielle bu critique bi mbir mënu mel bu fekkee ne élection présidentielle yi nag mënul am laata ñaari fan ci weeru avril kon nag nañu jàpp ne amuñu benn yoon président boo xam ne élire nañ ko ci boobule temps bu gàtt ndax situation bu nu mel nag lii di constitutionnalisme ci jëmi boppam rek lii di constitutionnaliste ci jëmmi boppam rek jàppul woon ne constitution bu Sénégal mën na dem ba boobulee mbir ndax bu ñu muytulee mën na jur ay jeexinal ci langum politique yi ak conséquences yi nga xamante ne rek mën na ko jur niki tey ji ginnaaw bu 11h jotee nag foofu ci rédaction bu article majorité candidat yi ci seen jëmmi boppam rek dañoo daal di woon teew ci kanamu conseil constitutionnel ngir déposer ab recours di naqarlu mbir mënu mel jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche notification ngir amaa yeneen mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal.